wax si gindigaale Eva Séduction di ko jaale di jaal ay mbokkam di jaal jëkkëram di ko jaale ñëpp di ñaan yàlla sunu borom fi mu jëm gënal ko fi mu jóge taalibe Cheikh la yàlla na ko yàlla sunu borom yërëm jéggal ko ay bàkkaaram mu nekk ku baax nekk ku oyof parce que tamit nit bu génnee àddina ku nekk la nga xam ci moom war nga kaa wax seedeel ko ko waaye man soxna Marème xamuma ci moom lu dul lu baax wax ji nag matu ko ndax ku wéet xam boppam wax ci matu ko ndax lu waay def sa bopp kenn deful kenn dara nag kenn liggéeyalul kenn ku ci nekk ci ñun loo def rek sa bopp nga ko def ku ci nekk ci ñun loo liggéey rek sa bopp nga ko liggéeyal ndax bu ñu gisee nii ñu demee bu dee ñëwee dangay dee sa deewu bopp say jëfi bopp nga yóbbaale la nga fay fekk sa bopp la nga fay dund sa bopp kon lu waay def sa bopp mbiru àddina rek la te ci àddina bi dong lay yem kenn du ko yóbbaale waaye loolu ku ciy bàyyi xel ku ne di nga fexe di rafetal sa tey pour que sa suba mën a rafetal say jëfi tey pour que say jëfi suba mën a rafet waaye comme danoo nekk ci àddina boo xamante ni surtout dëkk boo xamante ni nii yàlla ji ñuy wax sax ne dañ kaa gëm wala moom la ñuy jaamu sax dañ koy mbubboo moo tax leneen lu ñu def duñu jaaxal yéen nii nag moom bu amee rek ku ci nekk war nga ne yóot sa buntu néeg tëj toog jàkkaarloog sa bopp ci seetu sa biir xol même boo ko waxul dina am lu bari loo xam ne tey diñ ko rëccu ci say wax ci say jëf chaque jour nag yàlla dinu won ay misaal ñuy gis gàcce gi duñu mës a wàcc parce que nii lañu mel li ñuy wax sax nag moom ak di ci coow nii ak di ci wax ñaari fan ñetti fan la yam parce que àggunu fenn gëmuñu ko dangay dem sax ba bëgg a wax mais tu as même la paresse de parler man damay dem ba bëgg a wax mais maintenant damay am sax paresse pour wax mais damay wax parce que am na ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi toog di xaar samay wax moo tax may continuer di wax waaye ku wéet rek xam boppam tooñ lëndëm na ci biir bàmmeel bàyyi leen tooñ lëndëm na ci biir bàmmeel ay nit yuy tooñante ay nit yuy waxante lu bon ay nit yuy xastante ay nit yuy yéenantewul jàmm di soxorante di ŋàññante di ngërti ci àddina bi di ngërti ku ne di rayante sa bopp di wane ni man nii laa toll lii laa am barigo bu fees du yëngatu boo nee deng fees dell déedéet yëngatu da lay diis tu as la flemme de yëngatu la parce que tu peux pas nii ni ñu mel nag nañ continuer di ko mel rek chaque jour rek yàlla dinu gën di wan boppam rek waaye kenn ku ci nekk tamit na nga mel li nga liggéey ngay fayeeku li nga bay rek moom ngay góob jarul kenn di wax kenn dara nag jarul kenn di nax kenn parce que fii ku nit ñi ngay nax waaye yàlla kenn mënul koo nax ndax moo ngi ne jàkk di gis lépp xam lépp nag waaye nit ñi lañuy nax yàlla kenn mënu kaa nax lu waay def boppam lu waay def sa bopp Eva nag dama koy ñaanal Sénégal ba mu taj benn nit boobu laa mësa man nit ku ma xam man bokk ci moom nat ci ñu nekk ci réseau bi yëpp yor ay nat Sénégal laa wax Sénégal menn moom laa bokk ba ma nekkee soxna Marème ba léegi moom képp laa mësa bokk ci nattam
ma nattam teggi mu konteel ma sama xaalis ba mu mat te ñaar dërëm manqué wu ci te kenn yëgul kenn tinul à part ça Aïda mi nekk Paris laa mës a bokk ci moom nattam Europe Sénégal sama meilleur ami moom moo tax ma bokk natt waaye ci ñi siiw ñi bokk ñi yor ay natt ci réseau bi ci TikTok bi ba mu daj mel Eva Séduction laa mës a bokk ci moom natt mu teggil ma sama xaalis ñaar dërëm mu si see manqué te kenn yëgul kenn tinul mu nekk ko am sutura elle a été la seule personne boo xamante ni nii mooy jaaykatu diw man ma ñëw envoyé ko message ne ko dama bëgg ci sa lait rose dan ñëpp xam nañ ne damay jaay diw damaa yor sama marque bopp di defar samay diw bopp yu ma jàng man di ko defar li may defar diw sax bariwul ay huile laay ay sérum moo ëpp ci li may defar geemu jaaykatu diw damaa gis ni muy doxee bugguma ci sax bokk ñëpp xam nañ ne man li may dugal sax ay publicité ay diw bariwul j'ai même la flemme sama site laa yor def ko ci parce que loolu nekkul sax sama activité principale ndax maa ngi ci yeneen moo tax jéemuma sax dugg ci game yooyu waaye tey Eva moo nekk la seule personne boo xamante ni tey mu nekk jaaykatu diw bu oyof ma envoyé ko message ci téléphone am ne ko diw lait rose laa bëgg mu tontu ma xamal ko ne ko man la soxna Marème mu kontaan lool yëkkati may ma barki Seydina Muhammad yëkkati may ma diw Eva yónnee na ma gamme complet ba Paris Eva fay na ma xaalis ne ma defal ma vidéo parce que dama laa bëgg danga maa neex te yaag sama yaay bokk benn tur danga maa neex defal ma vidéo mu nekk ku baax may wax ak moom téléphone daan envoyé tegu moom message yëpp ak sama biir téléphone te kenn musul yëg te musoo kaa woo wala nga wax ak moom ba mu tudd nit wala mu wax ci nit lu ñaaw musul am ndax man ndaw ku ma xam ku ne xam ne man kuy wax sax wala ngay wax ci nit boo yegsee ba ci soxna Marème dangay fereene du fi am nañ leen xoolaat jikko yi nañ leen defaraat jikko yi ñuy jaayante amul benn sens amuñu personnalité ñàkk nañu classe ñun sénégalais yi ñàkk nañ classe ci ñi koy def nag laa wax parce que duma généraliser amuñu personnalité ñàkk nañ fulla ñàkk fayda diine gi ñuy woote dëgguwul ci ñun gëmuñu ko sax dara gëmuñu ko lu mooy puukare wanewu wàccee sa moroom minimiser humilier sa moroom pour yëkkati sa bopp loolu kese moo leen ñor ay xaalis ay matériel ay forme bi ay yére yam takkaay yam takk loolu rek moo ñor sénégalais yi pendant ce temps combien de familles ñu ngi dee ak xiif pendant ce temps Touba gee ñu jóge barki Demba Njaay man dama am lu ma metti ba sol man sama laxasaay laa sol moom laa màggalee jouru màggal ci guddi gi fekk na ma takk samay bagage dem ngay romb di gis ay kër yoo xamante ne nii danoo taa ndox bi dafa dugg seen biir kër yi laa lay wax ci biir ndox mi nga leen di séen ñu toog ci biir ndox mi ay famille yoo xamante ne nii c'est des familles démunies biir Touba au moment où les gens ñi ngi ku nekk di jaayante sa morom que maa la ëppale lii wala lii laa am li xew Sénégal fii rek la am sénégalais yi rek la am ndax ñun ñii di tukki di dem fu nekk gis nañ li xew ci yeneen dëkk yi nañ ko wax ta dee ñun li ñu tal ak ni ñu tardé nekk des bombes à retardement si ñun rek la am li ñu tal nii ñoo ko tal sénégalais rek a fi nekk di tal ay forme di tal ay jaayante sa moroom man lii laa am ay n'importe des bassesses du 28e degré du n'importe quoi ñun ñoo ko tal ku ci am rek yow pour yow sa am tey danga ko war a wane dangaa war a taxaw pour wane ni man léegi pour lan ban sens la am dama xamul ban sens la am foo wat pourquoi man je sais pas
ku yàlla sunu borom may nga sant nag nga sant ñëpp xam ne dangaa sant ci nekk ci ñun yaa moom sa vie dañ ciy maandu nag dañ ciy maandu parce que ku baax nag fa yàlla ku bon fa yàlla yàlla rek a xam lépp dañ ciy maandu waaye li nga xamante ni nii danga koy génnee sa gémmiñ di ko wax nit ñëpp di ko dégg danga ko war a xoolaat après nag ku ci nekk sa vie li ngay def wala li ngay tëju di ko def wala li ngay ŋàbb sa tànk di fa dugg di ko def ak sa coli nag sa lépp yoonu kenn nekku ci na ci nit ñi maandu parce que du loolu mooy différencier du loolu mooy tax ñu xàmmee nit ku baax ak nit ku bon apparence dafay tromper yàlla kase moo xam ku baax ak ku bon te yàlla xol kase lay fay donc ku nekk sa xol la ca ne yàlla sunu borom xam na ko même boo ko waxul waaye li nga xamante ni nii danga koy génnee sa gémmiñ di ko wax nit muy dem ci moom muy metti trop ci biir xolam muy tëdd guddi mu tere kaa nelaw loolu la nit ñi war a baax te ku koy wax tey looloo tax ngay wax ku ci ne la ngay dund da nga yem ca la ngay dund yow la concerné kenn du ci wax kenn amul droit wax ci parce que ku ci nekk yaa ngi ak sa kilo liibar boo xamante ne yaa ngi ko denc buggoo kenn ku la ko xamal kon bu lijjanti gën waa liibaru jàmbur waaye la nga toog nag di wax nit ki muy dem ca moom sa biir xolam mu di ko teree nelaw guddi xamoo ko te loolu dafa metti loolu rey na nit nañu xoolaat bu baax li ñuy def sénégalais mën nañ dénigrer nit xale yaa ngi dee ci chirurgie yi ndax liñ leen di téye di leen wax sa forme bi lii sa lii laa yéen a ko tal bàyyi leen tooñ baaxul Eva moo nekkoon la seule jaaykati diw boo xam ne yëkkati naa sama téléphone ne ko kar tak mu wuyu ma jaaykati diw yi bari nañ Sénégal te ku nekk nag woo naa la te xamoo sax ki la woo kan la ku ne woo naa la ngay woote ñii di la couper ñii di la ñàkk kersa ngay envoyer nit message ba yónnee ko sax sa photo xamal ko ne ko man maa la soxla man la diw man maa la soxla dama bëggoon wax ak yow xamul sax loo koy lu lay doyee waaye xola duñ la sax tontu bu ñu xamee ne sax yow la diw xola sa message dootuñu la tontu ndax lan parce que dangay jaay diw comme ñoom wala parce que gis nañ yow sa photo si beneen jaaykatu diw wala dara wala quoi que ce soit comme si nous on n'a pas c'est du n'importe quoi li fi am mani la li nëbbatu moo ëpp sax li feeñ maa koy wax tey sama téléphone bii jël naa ko ba sonn woo ay jaaykati diw message leen duñ la tontu Eva a été la seule personne boo xamante ni moom laa fi message wax ak moom téléphone mu tontu ma ba yëkkati gaamam may ma ko te mu xam ne man damay yëngu ciy diw man sama jaayam diw sama dama kaa teg ne léegi man franchement parce que man nekkul sama activité principale dama am samay client spécial yoo xamante ni man li may defar ci sama loxo bi moo leen doy pare naa ci man jaayum xeesal sax dama cee waxul dara ndax li ma jàng cosmétologie la mais en huile et en sérum laa jàng mais nit ki liñ ko xamal bu dëddoo dafay rafet ñu wax ko nit ku baax nit ku oyof ku fonk moromu nitam ku dul wax ku musul taw ak wax lu bon si nit man ma fekkee ko musul am mu nekk ko am sutura kenn ku ci nekk nag war ngaa sàmm sa bopp sàmm sa jikko ak say kàddu ba tey boo xëyee suba génn àddina ñu war laa mën a waxal say baax te nag ak lu baax loo mënti def ci dëkk bii ci àddina bii war nga cee boole di sàmm yow say kàddu li ngay wax muy génn ci sa gémmiñ nit ñi di ko dégg nga di ko jëmale ci sa moromu nit war naa bokk ci say baax nga koy defaraat ndax loolu dafay des ak loo mënti def nag ci lu baax ndax loolu dafa garaaw loolu mën na rey nit moo tax des fois nit dina def ay montagnes yu baax mais benn affaire bi nga xamante ni mi ngi koy def mu garaaw te yàlla sunu borom bugg ko mu ñëw effacer lu baax loolu yépp te wax ju ñaaw di wax lu bon sa moroomu nit ba mu teree kaa nelaw loolu bokk na ci amul lu ko gën a bon amul lu ko gën a ñaaw ci àddina amul lu yàlla gën a sip loolu jël kàddu gu ñaaw wax ko nit mu metti ko ci biir xolam te defu la dara ba mu teree kaa nelaw loolu da cee bokk
nañ leen ko bàyyi. Sénégalais nag moom kenn amatul pour toog di leen waar wala di leen wax fii kenn waaru fi kenn waxu fi kenn wax na kenn mënuñu kaa tere dañuy wax parce que lu mu bon am na ñu toog duñu déglu te la ñuy waxi buñ ñu dégloo dinañ ko jëfee ñoo tax ñu toog continuer ba tey di wax. man réseau ñoruma buzz ñoruma vie ñoruma ndax samay commentaire duma ko sax vie intéressé wu ma waaye tey bu wax jotee dangay wax nit ki li nga ko xamal ci lu baax nga seedeel ko ndax su génnee àddina dañuy soxla ay seede te seede yooyu lu ay jëfam yu baax yi nga xamante ni sekk na ka ak yow yoon la nga wax ko waaye ku ci nekk li nga bay dong ngay góob wax ji jarul muy bari ku wéet xam sa bopp ku nekk na nga seetu rek toog wéet rek di nga yedd sa bopp xamaat sa bopp bu baax a baax gàcce gi nag du fi jóg démb tey gannaaw suba ba suba du fi jóg ndax tànk ñi ngi mel nii tànk xol yaa ngi mel nii